أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وعامنا وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلا يوم الدين. أيها الإخوان في الله، نحييكم ونحل لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام ورحمة والبركة. الله وحي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكوار بربا سن دوم لا سن طالبه Jabel Ibn Saliou Ndiaye caatu rahmatullahi la koor direk Adja Daba Ñang di yaay ci Bakar moo ñëwaat ak yéen comme niñ ko amee altine talaata ba àllarba seen yóbbulu bés bi tey nekk numéro fa tabarakallahu 135 ci ndigal suñu capitaine suñu entraîneur suñu papa alxaaji Malick Maouda ci thème boobu suñu technicien yi joxoon alxaaji Malick Ndiaye ak Cheikh Bira mu di yonent yàlla Moussa jaar-jaaram histoire yonent yàlla Moussa bi nga xamante ni alxuraan dañu ko nettali lu bëree bëri fa tabaarakallaahu ñëwaat nañ mu mel ne xissa la boo xam ne bëri enseignement bëri li ci nekk fa tabaarakallah moo tax yàlla fongu xissa bi loolu di ko nettali torop ci alxuraan lu bëree bëri ndax waxoon naa la fi ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan toog ba ci yàgg sax mu ne xissa yonent yàlla Moussa ak Firawna xaw nañoo lekk sama téere bi ndax ni mu bëree fa tabaarakallah kon Adja Coro Sow yaak Cheikh Ibra Diarra Gueye kon ñëwaat nañu fa tabarakallah mbokk yi kon fa tabarakallahu ñëwaat nañu ci xissa yonent yàlla Moussa tey nekk nag 12e épisode bi soo fàttalikoo maa ngi yemoon nag yow démb fi nga xamante ni fa tabarakallah Moussa ak kii di yonent yàlla Chouaïb bi signé nañ contrat ba pare muy mu war koo liggéeyal pendant 8 ans wala 10 ans te lim ko war a fayee mooy jël kenn ci doomu jigéen ñi may ko mu nekk soxna yonent yàlla Moussa foofu tamit ñu war fay jàngeet beneen leçon mooy li muy tekk mbokk yi mooy ne jigéen ku ko bëgg def ci dara def ci moom dara ndax jigéen ni mu toll jëmm nit ni mu toll nit yëkkati ko jël ko jox la ko may la ko loolu li muy tekki ne fa tabaarakalla lu mu dee war nga ci def dara ndax xoolal nit kuy di liggéey mbokk yi pendant 10 ans mu di ko liggéey ma ngi ca root ma ngi ca sàmb ma ngi ca wëggu jur ya lu nekk mu di ko daj pendant 10 ans ngir lan ngir am soxna rek ndeysaan ndax loolu mooy fayoor gi kon liñ fiy jàngee mooy mbokk yi ku bëgg soxna foog nga def dara wallaay ndeysaan jigéen kenn mënu ko jënd soo jëloon alal aduna biir yëpp jox ko wallahi mënoo koo jënd fa tabarakallah waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko wax moo tax bi Ali ibn Abi Talib bëggee soxna si Fatima gis ngeen Ali amul dara ndeysaan waaye yonent bi ne ko lu métti métti da nga def dara Ali waaw lay ndeysaan am ñu ne dafa jaay jaasim ji waaw jaasim ji mu doon xeexee la jaay am ñu ne déedéet mbubbu koŋ bi mu doon protégé wala jaay ala kulli haal jël na benn matériel jaay ko Ousmane ibn Affan moo ko jënd xàmmee la lii Ali la ko moom mu jënd ko ba pare delloo ko at xaalis ba ndeysaan loolu la mujj a canee kii di Fatima fa tabarakallah kon moo tax jigéen mbokk yi kenn amul pirim kenn mënu ko jënd wallahi ndeysaan kenn mënu ko jënd waaw yàlla xam na ko mos ndax ku toog di sàmm 10 ans pour am soxna loolu li muy tekki ndeysaan fa tabarakallah ndax loolu la ko waxoon qaala inni uridu an unkiha ihdabnatayya haatayni ala an ta'jurani samaniya hijaj fa tabarakallah moo tax mbokk yi ku bëgg dara def dara fa tabarakallah ndax yàlla moo ko wax wa aatihunna ihdaahunna qintaara waaw xintaar nu mu toll kenn xam nu mu toll ay milliards la can moom mën nañ ko fixé ci jumaa ju nekk ak jàkk ju nekk dañuy fixé canam
waaye premier cadeau maa ko may sama soxna amul prix. Bu la neexee nga may ko million, bu la neexee nga may ko 2 millions, bu la neexee nga may ko oto, lu la neex may ko ndax jigéen mérité na lu nekk fa tabarakallah. ndax yonentu yàlla Moussa mi liggéey fukki at ngir lan ngir am soxna. lay ndeysaan loolu jar na jàngee lu bëree bëri fa tabarakallah. kon Moussa d'accord na mook Chouaïb pour liggéey 10 ans. ah ñu xëy nag ci suba ga ndeysaan parce que Moussa dafa war a noppal tey lañ signé contrat, suba la war a xëy jël service. bi ñu xëyee suba Moussa war a jël service war a liggéey dajale na jur yeeg yëpp pour war a dem sànni daal di ñëw ci yonent yàlla Chouaïb na ko ndeysaan duggal ci néeg bi ne pantre bee ne am naa ay yat yu fa nekk nga jël fa benn yat dem sànnee ji ko dina la mën a dimbale ndax yor naa fa ay yat yu baax. Moussa daal di dugg ci néeg bi mu duggee ci néeg bi di jël benn yat indi ko bi mu indee yat bi bëgg a commencé dem Chouaïb na ko xaaral waxuma la yat bii de duggal fa nga bàyyi fa yat bi te dem jël beneen yat bàyyi fa yat bi bu ko jël dellool yat bi te dem indi beneen yat ndax am na yeneen yat yu fa nekk. Moussa na ko waaw. Moussa dugg teg yat boobu di dem di jël beneen yat wa dawaat ñëw na dugg ci loxo bi ndeysaan kenn mësu ko gis. Moussa bàyyi na fa yat ba de di jëlaat beneen yat ba mu fa bàyyoon moo dawaat yat ba mu jëloon moo dawaat yat bi moo naawaat ñëwaat na kapp ci loxo biir loxo Moussa bi. waaw Moussa ne waaw mu daal di génnaat ñëw. Chouaïb na ko lu ma la wax naa la carrément bu bàyyi fa yat bii dama jël beneen yat. mu ne ko man kat yat bi teg naa ko fee waaye su ma demee ba koy jël su may demee bay jël beneen yat bi ñëwaat sama loxo waaw man kat loolu ma jaaxal. Chouaïb na ko loolu lu ma nekk Chouaïb bi daal ne xale bu jigéen bi doomi àndal ak moom kon gis nga de léegi nag yonent yàlla Chouaïb bu daal di muñ xam na carrément kii nii muy yonent yàlla Moussa kii nii yonent la nar a doon waajaa ngi nii. waaw waajaa ngi nii fa tabaarakallaahu ndax gaañu ñooy xam waaja te yonent bu nekk mbokk yi balaa moo ñëw balaa yàlla di ko def yonent day def ci moom lu ñuy tuddee les préliminaires dafa am lu muy wanaale dafa am lu muy def parce que tabax balaa moo génn rafet ñu naan tabax bi rafet na de xoolal fondement ba léeg-léeg nga xool fondement rek xam ne tabax bi bu pare bu ñëwee dina rafet fondement bi kese wala nga xool plan bi rek. léegi yonent bu nekk am na lu la yàlla préparé ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen kéemtaan yi mu def ci bi muy nekk ndaw kéemtaan yooyu boo ko xoolee rek xam ne kii ëllëg bu nekkee mag sang lay doon. gis ngeen fa tabaarakallaahu ca Xaybar la góor ga waxoon naw Abdul Muttalib dellool gii gaaw ay mbokkam kii li mu ànd ak nii bu ko mbokk yéegee dañ koy rey dañ koy fexal bu ko yahud di yëg di ko fexal ndax kii ëllëg moo nekk yonent bi war a mujj gis nga de waaw kon yonent yàlla Moussa tamit noonu la yàlla mi ngi koy préparé parce que yat boobu noonu yat boo xamante ni balaa nga jël sa loxo balaa nga koo jël mu ñëw dugg sa loxo loolu li muy tekki mooy yat bi moo nar a nekk pouvoir Moussa parce que yonent bu nekk am na particularité moo wax la ko tey yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ndar képp lépp moo bëri pouvoir moom la yàlla may particularité dafa ko neex génn cey ndeysaan ndaanaani yàlla na jox li ñuy daane kenn du Moustapha al Karim xoolal yonent yàlla Daawuda yàlla lu mu ko mayoon neex baat ba bu daan jàng jinne yi dañ daan ñëw ci moom baat ndax ni mu neexe woon baat loolu moo nekkoon bu waxee rek ñëpp d'accord nga ñëw ci yonent yàlla Yuusufa li ko yàlla mayoon mooy taar beauté une beauté splendide moom la ko yàlla mayoon rafet boo xam ne lu mu bëgg lu mu am rek ci rafetaay ngoogu la ko amee nga xool yonent yàlla Suleymaan yàlla mayoon ko jet privé ngelaw loo xam ni fu ko neex dem ci àdduna di ko tàggatal ko jinne yi loolu moo nekkoon pouvoir am kon nga gis ne yonent bu nekk am na pouvoir bi la yàlla may yàlla nag Moussa mi ngi ko fas yéene jox yat boo xamante ni moo nekk pouvoir am ndax lu tax yat bi nekk pouvoir am yat boo xamante ni balaa nga koo jël mu ñëw dugg sa loxo ndeysaan Chouaïb bu daal di xam ne waa ji nguur si nii am na lu mu nar a kii futur yonent la nar a doon ëllëg ndax li xew bu ne yàlla daf ko koy xamal Chouaïb bu daal di xelam daal di dal mu daal di kontaan fa tabaarakallah léegi nag Moussa commencé na liggéey di liggéey ndeysaan waa dëkk ba fonk ko ñëpp bëgg ko dem na ba ñëpp dañoo bëgg Moussa ndax ci personnalité am ci fullam ci faydam ci dëkk Madiana day liggéey li muy liggéey proprement bu ñëwee ci teen ba du rootal
jur yi rek mais képp ku fa fekk da lay rootaaleel ndax kàttan ko yàlla may dem ba waa dëkk bi ñëpp bëgg ko ndeysaan ñëpp sopp Moussa fa tabarakallah léegi nag 10 ans après wala 10 ans plus tard wallaay ndeysaan 10 years later waaw yéen ñii seetaan film wala théâtre léeg-léeg nga gis film bi daw ba si yàgg ñu def na la 3 mois plus tard wala une semaine plus tard wala bu dee film anglais la nga dégg ñu la 10 years later wala 1 week later wallaay ndeysaan léegi man tamit comme film laa lay toppal alxuraan nee na 10 ans plus tard wallaay ndeysaan ndax borom xam-xam yi ñu bëri ànd nañ nee nañ Moussa mujj gi def na 10 ans mujj gi def na 10 ans ndeysaan def ko 8 ans la waxoon mais mujj gi mujj na ko prolongé ba 10 ans yi mat fa lammaa qadaa Moussa ajala ndeysaan alxuraan yi koy nettali léegi nag 10 ans yi mën na Chouaïbou daal di koy woo mu toog na ko kenn ci soxnay kal la tànnal ku la neex ma may ko Moussa tànn kenn ko mu jox ko ndeysaan mu daal di ànd ak moom na ko léegi nag kontaan naa yeewi naa la sa soxnaa ngi noonu àndal ak moom nga dellu sa dëkk dem libérer sa peuple ba nga xam ni Firawna ma ngi leen di not ma ngi leen di sonal ndeysaan mu nekk tàggatoo bu daw yaram am na sax ñu wax ne Moussa bi muy dem ko rek am na ñu ànd ak moom waaw moo tax mu nekk mu bari waaw dem nañ ba Moussa nekk bi muy ñibbi nekkul moom doo nga ànd am na ñu bëri ndeysaan ñu ko soppoon ci dëkk Madiana ñu ko bëggoon ndeysaan mënuñu woon bàyyi Moussa rek dem ñu ne ñoom Moussa dañuy ànd ak Moussa dem seeti seen dëkk Moussa ànd na ak soxna si nag 10 ans yi mën na ndeysaan ànd na ak soxnaam bi ñibbi nag léegi ànd ak mbokk yi ànd ak ñu bëri ndeysaan ñu ko topp Moussa war a dellu nag fële nii di Misra mooy fa la Firawna nekk mooy fa nga xam ne fa la jógee woon fa tabarakallahu fa lamma qada Moussa al ajala wa saari bi ahlihi mbokk yi dafa mel ni liñ ma mayoon ci waxtu jeex na kon ngeen teg fi seen baaraam incha allah su ma ñëwaat ak yéen nag daal di continuer nag le retour de Moussa avec une force le retour de Moussa avec sa famille ndeysaan kan jëm ci Firawna Moussa ngi ñëwaat nag fa tabarakallahu kon ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba subaak jàmm ñu fanaan a jàmm jërë ngeen jëf ay mbokki ànd rek a neex asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.